salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu xam naa mbokk yi pour indi ay leeral rek léeg-léeg sax yenn mbokk yi nekk ci seenu TikTok bi dañ may tere ne ma pour may bañ a tontu commentaire yi waaye des fois comme ni may faral di wax rek li tax ma koy tontu damay jàpp ne tontu bi may tontu ay njëriñ mën na ci nekk nit mën na koo jëriñoo moom moo tax te nit moom waroo nëbb njëriñ boo xamante ne ay nit mën nañ koo jëriñoo daal. mi ngook dama am benn histoire bu ma doon nettali boo xamante ni dafa xewoon fële ca Touba ne dama toppoon ci benn rob boo xamante ni am kenn kuñ fa doon denc loolu mi ngi xewoon ci armeeru Daaru Salaam ndax am na ay commentaires yu bari yoo xamante ni nit ñi dañuy wax naan yow li ngay wax du dëgg ak ban armeel la ban sëriñ la fan la xewee ak yu demee noonu commentaires yu bari ma waxoon ne sëriñ boobu noonu ki ñu fa yóbbuwoon doon ko doon denc kooku taalibeem la taalibeem bu amoon xaalis trop ba sëriñ si dañ fi doon ñëw di ko seet si ci Dakar ak yu demee noonu mu leen di teral ba mu génnee àdduna sëriñ bi dafa yable taxawul sax ci jullee bi naka noonu tamit sangu ko dafa délégué kenn pour mu taxawu ko ma waxoon loolu nag ne xoolama googu ñàkk ngor mi ngoo ko léegi nag ñu bari di laajte naan ko kan la ban sëriñ la fan la xewee woon nangam léegi pour ngeen xam ne armeeru Daaru Salaam la mën naa leen décriral armeer bi naka la mel sax armeer bi bu fekkee ne bunt ba ma duggee woon bunt bi boo duggee duus yi ak fi ñuy sangee mi ngi lay féete sa ndeyjoor la lay féete sa ndeyjoor la lay féete kon dèjà xam ngeen ne xam naa foofu ndax ñu doon wax naan am na ñoo xamante dañuy wax naan yow demoo woon ak yu demee noonu léegi beneen bi mooy ban sëriñ la sëriñ boobu noonu mi ngi tudd sëñ As bu Daaru Salaam la tudd magam moom moo nekk sëñ Am ñoom ñaar ñëpp sax génn nañu àdduna ci li ma mujjee yëg seen papa mi ngi tuddoon sëñ Modou Mamour la tuddoon mi ngoo kon dèjà li may wax xam naa ko beneen bi ma expliqué leen foofu noonu beneen mbir mooy jour boobu noonu comme toppoon naa ci rob bi ba ñu demee noonu jour boobu li lay wan ne kër sëriñ si caaxaan rek moo fa bari dañoo ñëw guddi la ñu fekk foofu noonu taalibe yi bëkk néeg yeeg njabootu sëriñ beeg yooyu yëpp ñuy seetaan foofu télé lañ doon seetaan xam nga seen genre théâtre caaxaan yooyu noonu nga xamante dañ koy faral di teg par guddeeg yu demee noonu ba sëriñ bi sax mi ngi leen di wax naan leen gars yi ñu ngi leen di wax naan leen nañ wàññi seen kàddu yeeg yu demee noonu ndax coow la xawoon na xumba yu demee noonu beneen bi ma expliqué leen ne leen am na ñu àndaloon ay kilifa xam nga daanaka man rek man maa fa nekkoon sunnit léegi nag ci lal yi comme sëriñ bi am na néeg sarale ak benn espèce de salle boo xamante ne nit ñi fa la ñuy nekk ak yooyu noonu mu am fa ay lal ak yu demee noonu nit ñi kenn ñi mee wute tëdd ci kaw lal yi man rek man maa tëdd ci kaw lal ak benn paa mais ñeneen ñi ma max ñëpp sax ci suuf lañ tëdd xoolal ma loolu googu doye di lal yi bari nekk fa yow mënoo tëdd ci lal boo xam ne ci am na yeneen yoo xamante ne mënoon naa ko ci révéler mooy que ne sëriñ boobu noonu moo lay wan ne ñoom ñëpp ku nekk sa intérêt rek mi ngi fay jéem a dajji ñi nga xamante ni moom mooy Baye Fall moom sëriñ boobu. beneen bi maa ngi doon wax ne dafa am ay Baye Fall yoo xamante ne dañoo ñëwoon pour bëggoon a jullee kooku ñu fa yóbbu benn paaw murit na leen dem leen ngeen jàpp ji insister dem leen ngeen jàpp ji loolu lu am la ndax dafa am ci ay Baye Fall yoo xamante ni dañoo laxasaayoon jóge fii ñu dëkk dem foofu noonu Touba bi kooku gaañoo nag ba ñu war koo indi foofu noonu am ñenn ñu leen woo yëgal leen ko ñoom tamit ñu koj ñu ci yoon bi foofu noonu loolu tax ñu yëg affaire bi ak seeni mbokki Baye Fall yi moo taxoon ñu ñëwoon naan ñoom tamit dañuy bëgg a julli te fekk ne jàpp wuñu kon léegi defe naa mbir mi leer na bàyyi leen seen caaxaan yi am na ngeen topp alxuraan ak sunna moom moo gën sëriñ si dañ leen di nax rek du ñu leen taxaw fii ci àdduna te àllaaxira tamit amuñu fa dara
xanaa ni sax balaa nga am dara fenn day fekk nga xam réalité yi xam la fay xew xam fa mu féete waaye àjjana ñoom xamuñu fa dara yowmal xiyaam xamuñu fu mu féete te jànguñu ko sax ci alxuraan waxuma la nag naan dañ fay am dara yu demee noonu dem leen ngeen jaamu ji yàlla bàyyi faal waaw sëñ Tuubaa moom moo nan la tudd moom moo teggiloon julli Seero Faal teggi julli bi loolu du yoon nit yàlla moom moo am droit di teggil kenn julli te bu la koy teggil day fekk ne yow dangaa dof wéroo waaw ku dof moom taklifuñ ko waaye ku ànd ak xelam bu fekkee ne dafa wér kooku kenn waru ko teggil julli waaw ba pare beneen bi mooy yow nga ñëw ci ginnaawam ne yow léegi dangaa aju ci moom le fait que taalibe ba kii Seero Faal nga rek yow dootoo julli dootoo woor dootoo dem Màkka dootoo joxe anet loolu mooy caaxaan